alu samay ñanga naan mbaan alul ardi ñanga naan mbaax tey jii ma way la sa way yu mbaax Cheikh Adramé seexal ba xayda sa way du fay tarbiyu nga sa baay Cheikh Saad bu siibey lii ya tax tey jii sa tur wi siiwey ndeysaan ba waaju la way sax daa di siiwey seexal ba xayda sa way du fay Cheikh Saad boo jël xalimaam baa këyit Cheikh ba xayda ba xayda ay bayit Cheikh ba xayda moom mi doon taalibeem doon xarit ba xayda seexal ba xayda sa way du fay Cheikh ba xayda sa maam Nafisatu la Cheikh na way Cheikh ba xayda kaasu góor yàlla yaa ni moo kanaan Cheikh ba xayda lu muy guddi guddi araas lay fanaan Cheikh ba xayda muy fanaane tawaaf Kaaba ga Cheikh ba xayda samaam Nafisatu mi jant la leer gi daw ci moom nuru nubu wala Cheikh ba xayda Cheikh Mohamed Fadel samaam moo la fal Cheikh ba xayda sa bi doon maamam Cheikh ba xayda la Cheikh ba xayda sirul asrar Cheikh Sidaate la ko jox Cheikh ba xayda Cheikh Adramé Sidi Lamine lii la def ci yow Cheikh ba xayda sikrul ilaa ngay fajee aajo yaa laajal Aja Yaasin Dugure Cheikh ba xayda nee na am nga kollëre Cheikh ba xayda sagu tarixa bey sagu taalibe yi Cheikh ba xayda sagu alu bey di baayu Soxna Mareem moo nga wax Cheikh ba xayda baayu Sidi mu ndaw baayu taalib ya Cheikh ba xayda baayu Cheikh Mohamed Fadel baayu Cheikh Duraat Cheikh ba xayda baayu Xadijatu Xisa ay dara baayu Soxna Aysatu soxna Nafisatu baayu sa yàgg nii aaya ay dara sangub Cheikh Sebi Saarak soxna Juuma Saw Alaaji Amadu Faal baay Kebe baay baax ay waay bu dee doon jaas Madina am na saas ay gaañi dee du jaas Cheikh Taalibu ya dem na yow yaa di satum Sayyidul Basar Allahu borom aras Cheikh ba xayda ay dara ba ñu tilime ay dara yaa ñu raxas Cheikh ba xayda sunuy bàkkaar yow yaa ko faxas Cheikh ba xayda sa bu si bi sa baay buy daagu day fudu Cheikh ba xayda malaaka yaa daan fanaan kawam Cheikh ba xayda sa baay boobu moo ñu ëlëm Cheikh ba xayda ba ñu réere ay dara moo ñu sëlëm Cheikh ba xayda ba xam ngeen ni si bi mooy bay faalu baayam ku weddi laaj Mohamed Njaay Parcelles bëgg ba xayda Cheikh ba xayda Cheikh na Cheikh Duraat turandoo sëriñam Cheikh Taalibu yaay xaritu baayam Cheikh Mohamed Fadel ma way la Cheikh na wayoon samaam Soxna Nafisatu mi jigéen ju mën góor la Cheikh na Cheikh Saad boo saadal ilaay ma nga naan Nafisatu salaamu ala man huwa fi hawdika samsi wa kal xamaru min aadi fi alimil izzi salaamun ala man huwa mibrasu jinsi wa man huwa fi adnaasi fardun bila jinsi Cheikh naa kawayoon maami Cheikh ba xayda soxna Nafisatu